asalaamaaleykum chers téléspectateurs BNTV Sénégal nuyuwaat naa leen ziar leen comme waxtu wi la tembe saa su ne bu jotee ñu ñëw seen plateau ko fii si biir BNTV Sénégal di jox ku nekk wàccuwaayam di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi di sàkk si ñoom ñaante di leen ñaanal bu baax waaye nag fa lay dawee dem si la l'hôpital yi di leen ñaanal yàlla fëggal leen seen bopp bañ delluwaat seen njaboot ñi am ordonnance yàlla may leen luñ ko jëndee ñi nga xam ne ñi ngi si lali te mataluñu yàlla may leen loo xam ne dinañ ko matale ci barki Seydina Mouhamed waaye nag di nuyu ñi nga xam ne ñi ngi si dencukaay yi chaque jour nag li ma leen di wax def katu deli dongu nekkuñu fa seen plateau ko fii si biir BNTV Sénégal saa su ne nag heure bii bu waxtu lee tembe la yéen a ngi taal yokku tubarkàlla jàkkaarloog seen présentatrice Sister Chacha mu ànd ak équipe am fii seen plateau ko fii si biir BNTV Sénégal tey nag ku gis ni ma saloo nga xam ne tubarkàlla guddi gu màgg la waaye guddi gu màgg si biir guddi yi muy guddi maam Cheikh Ibrahima Fall di 20e jour koor tey nag tubarkàlla daa booy maam Sey Ndiaye rek la ñuy daal di waxtaanee tey dañuy def spécial góor dëgg-dëgg bàyyi Lalla Fall fii si biir BNTV Sénégal mais nag dinañ si ànd ak ñambe son groupe yëngu si bamba ji waaye nag dinañ si feggoog Hadj Moustapha xasida lépp rek si guddi maam Cheikh Ibrahima Fall lamp babul muridina ngañ ma déggeen dem ba tey képp kuy Baay Fall waaye dëgg-dëgg tey képp kuy taalibe Serigne Bamba tey sa xol dina féex ndax tey dinañ leen waxtaanal si góor dëgg-dëgg bàyyi Lalla Fall borom ñetti am di ma ziyaar leen nuyu leen saay su ne nag damay ànd ak sama équipe bi nga xam ne tubarkàlla heure bu plateau bi yànjee rek ñoom la ma feggoon nii sama baay Hadj Bàcc Massamba waaye tubarkàlla sama waajaa ngi nii Serigne Thiam di mel ni rubrique actualité damay toog ñu daal di dal ci jotaay bi incha allah aja papa noo def am nga jàmm sant yàlla tey nag moom dama ziyaar naa la de tey nag moom damaa kontaan sama doom nag tey moom li xale yi naan dama laa fan waaw papa dama laa fan ndax laxasaay walaay dëgg la Serigne Saliou Ndiaye daal kenn du moom amul morom waaw Serigne Saliou moo tax da nga ko sol ma ne lii moom Serigne Saliou rek moo ko war a ñëw laxasaay bi ndax ku dégg rek ku koy ñëw lii moom fa nga ko dégg walaay dëgg la papa waaw ma ngo fa ma woo ko moom ñu jokkoo ma xool nu mu ci defalee Baye Fall bi xoromuñ mën koo toog ci plateau yi ñun tamit loolu force dëgg na lu baax acca di nuyu kon di ziar rek kulukum kuy béggee BNTV Sénégal rawatina nag di xaar seen plateau koor ci nag sañse yi rafet yi nga xam te ni nag sama doom ji da ko sol nag daal ñuy diriger nag acca mooy suñu patron ni ñëpp nekk ni ñu koy ziar baax nag di ko nuyu acca di nuyu nag suñu xalifa général muy Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalifa général du Mouride noonu la ñuy nuyee bépp xalifa général bu nekk ci mimiro rek ñu ngi lay ziar di dugg ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall di leen ziar baax a baax nga xam nag ñoom moom yaakaar naa tey bis bi moom day daal di ala daw mi waaw ñoo ko moom tey moom nee naa ko ñaar fukki fanu koor bu ñëwee rek waaw xol yeeg xel yeeg léppay tërëf yi rek daal di jëm ca waaw ca njeeñ ya acca kon nag ma nga noonu tey moom la ñu war a dara rek xam naa damay nuyu ko rek Baye Jili Mbàkke di sama bunt ci kër Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul borom léegi borom Touba Ndamatu su ko defee rek daal di lay delloo jotaay bi ci kanam ma ñëw nag dama am ñaari invité tey ci bis bi yu spécial waaw nga xam ne Serigne Moustapha Ndiaye xasida mooy ubbi waaw su ko defee rek njàmbe fay zikur la groupe yëngu ci Bamba ji ma nga noonu di ñëw ànd ak gaayam su ko defee buy dugg rek gaay yi yëg na njàmbe ngi dugg tey dañ ñoo bëgg rey papa tey ma nga noonu kon xaar leen tey ci kanam tuuti incha allah na Baye Fall yi waa kër tamit ndax tey tubaarkàlla góor gu tedd la ñuy waxtaanee waaye góor gu ndangul Cheikh Ahmadou Bamba wax dëgg neex yàlla baam lii moo am si kanam tuuti tubaarkàlla Hadj Moustapha ak ñambe son groupe yëngu si Bamba ji dëgg dinañ mokkal plateau bi waaye damay tourné ma ne foo demoon émission bi passé foo demoon ma ni waaw c'est ça. foo demoon ma ne émission bi passé di nuyu daw rek foo demoon semaine bi passé laa wax yow émission bi passé foo demoon waaw yow kay kay yu ko gis nga rek nekk ci affaire yi di wër di nuyu ñëpp di nuyu internet yi ñu seetaan BNTV Sénégal di nuyu ñëpp di profiter di souhaiter joyeux Pâques à tous les chrétiens du monde entier joyeux Pâques à tous les chrétiens ñëpp ñi nga xamante ni que particulièrement sama xarit yi ñoom Sosovine ñoom ñëpp di nuyu ñëpp ñu nekk ci plateau bi waaw ñun ñoo ci des kañ ñu nekk chrétien di nuyu sama waay yi Baye Fall di nuyu sama papa Samba di nuyu ñëpp rek ñi nga xamante ni que ñu ngi ñu suivre incha allah. acca rubrique actualité moom moo ñu koy indil fii seen plateau ko fii si biir BNTV Sénégal bu plateau bi yanjee bu plateau bi baaxee xool leen samay table seen café Touba cant gi neex na sell na wóor na set na civilisé na parfum bi neex na tubarkalla waaye boo ko seggee da ngay yaakaar ne yaa ngi Touba toog ñu daal di la koy seggal ndax liggéey bu set ak ay anam yu wóor su ma jógee foofu damay dem si
groupement Kay Baax ñoom ñoo ñuy defal produit céréales yi dañu defal ay produits local yu baax ñoom consommé local dañu daal di woote muy caakiri bi muy madar bi muy tubarkalla araw bi waaye nag saabu yaa ngi fa lépp loo xam ne jigéen di koy utiliser ñoom groupement Kay Baax bi sama yaay Adja Penda Wade ñoom ñoo koy defal ma koy nuyu bu baax a baax di ko ziar seen plateau koor li ma leen wax léegi nee naa leen guddi maam Cheikh Ibrahima Fall la waaye guddi Baye Fall la waaye guddi dëgg-dëgg Baye Lalla Fall borom ñetti am bi nee naa leen tubarkalla mooy Sóoru Fall mooy maam Cheikh Ibrahima Fall la Babou Mouridina ngañ ma déggeen dem ba dëgg-dëgg mooy sama yaakaaru góor gi muy Serigne Saliou Ndiaye tey nag papa foofu la ñuy waxtaanee maam Serigne Modou Aminata Fall waaw xajul nag si benn bés waaye nag xajul nag si ay weer xajul tamit si at waaye ñu cof rek si lim si jot a bàyyee ñu ko ñu ne mu nekk si ab jàngat ba bàyyi la ak say invité papa tey dëgg-dëgg moom plateau moom ñoo bëgg a rey rek waaye ma nga noonu ndeysaan fii lay daal di fii lay mburu mi kon di tàngee wala fi lay xoyom xoyomee acca ma nga noonu ñi nga xam ne nii nee naa ko moom moo indi dëggal jubal leeral ak wóoral maam Cheikh Ibra Fall kenn du moom nga xam te ni nag tey nag guddi gi ñu nekk nag ci guddeem war ko màggal comme ni ko àdduna bi yëpp di màggalee foo fekk ku baax rek ma ngay fàttaliku maam Cheikh Ibrahima Fall ca jàbaaram ca góor yàllam waaw ca pëstéefam ca liggéeyam ñaqam joxe ñuqi joxe moom la xamoon ñaq ñuqi joxe acca moo tax li fi bàyyi du ruus mukk waaw fu mu nekk rek incha allah dañ koy bégee di ko màggal di ci barkellu tey dëkk bi dafa wane papa foo romb gaa yaa ngi xiin foo romb gaa yaa ngi ma ngoog sëñ Abou Mbacke Baye Fall Serigne Modou Aïssa Mbacke ba ma ngi koy màggal foofu ci Touba Fatick ñu koy ziar baax Mbacke Balla ñu ne ñu ngi koy màggal fii ci Ndakaaru acca waaw xanaa rek damay daal di bàyyi kon Serigne Moustapha Ndiaye xasida su ko defee rek moom mu ubbil ñu jotaay bi balaa njàmbe di dugg si ak lu neex loolu muy wàcc ci buntu ba su ko defee rek ñu daal di koy bàyyi bi yëkkati rek incha allah léegi-léegi dégg sa bismillah خليب خلاب الندى تروا لنصرته في البر والبحر يا من انت للمعنى خليب خلاب الندى ترا لنصرته في البار والبحر لا من انت لله نجاك مرتجيا ما رام في أجال يا خير من كان أجيلانا أنت المعيد الذي أبغي بقاء به دنيا ورفاء ليعود مولانا تركت ما كان لي بالبيع منتخيا ما إنما يا دي حاجة لنا فتى وابويا رزاق يا ملكي افتح وهب لي زقني بكل لنا ضيفي أذل آجيلا بالبذر ما مداد أتى قيم لي لله أركانا يسير جوئلتو باواغ مني وخيني أزل ورا والتود
لي ثم إسكانا لك السماء والأرض والماء بلا مزاركا يارون لمن يركه بانا على أجيب وسلم بيتاس لمن الله سنادي محمد والداب لي فائخا بانا لا إله لا إله إلا asalaamaaleykum wa rahmatullah maa leen di siyaare di leen déggee Bathie Massamba jërëjëf maa ngi leen di siyaar di leen déggee di leen kontaane bu baax a baax di leen nuyoo nii nag di wax ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñu ngi leen di siyaar di kontaan ci yéen jërëjëf di nuyu soxna yeeg ñëpp rek ndeysaan aca ma ngi noonu kontaan nañ ci yow aca ndeysaan jërëjëf sa dafa mel ni kon nag ma ngi noonu nañu duggee daal
amul présentation moom présenté na waaw moom dugg na daal dugg yëngal moom daal dugg boppam daal waaw ñambe daal ñëw na jël micro bi dugg boppam aw la cat tubaarkàlla waaye Xaadim tamit li ngay cadré pour na de ay kenn sama directeur de production bi Samba Ba bopp la jëri tukk leen arérasi tubaarkàlla nee naa leen bu caméraman bi bu lépp leeree rek moom la l'homme intouchable waaye l'homme plus fort wallaahi sama waay tubaarkàlla bu ñu yànjee rek dëgg moom la aca Moustapha moo waroon nuyu nag su ko defee waaye ñambe kat asi Moustapha daa ñëw rek daal di indi ay béy rek daa bëgg béy rek njàmbe ñëw ndeysaan maa la ko ñu bàyyi xaaj Moustapha tubaarkàlla Moustapha nuyoo rek daal di nuyoo ñu door a siwaat nag ci waxtaan bi nga nekkoon baax na mais ñambe daañu rek ko ay tamit li nga doon yëgal baax na ci sam papa asalaamaaleykum wa rahmatullah leen di ziare bu baax di tuubal ñëpp rek di tuub bu baax a baax ci sama jëwriñ ji ma fekkee ma doon yëkkati ta waruma ma yëkkati ci kanamam maa ngi koy tuubal bu baax njàmbe maa ngi koy ziare bu baax di ziare bu baax sama jëwriñ bàcc ma sàmba di ziare Sacha ak jëwriñ ju baax ji maa leen di ziare bu baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen jërëjëf Moustapha Ndiaye la tey tubaarkàlla mooy feggoog ñambe et son groupe yëngu si Bamba ji nee naa leen tey rek ngeen dëgg-dëgg waaye tey rek ngeen xam ne tubaarkàlla la dund maam Cheikh Ibrahima Fall loo am taaw moo ko tubaarkàlla moo leen man mii maa ko wax man aja sëriñ tey loo ñu indi la rubrique seen actualité te mu dem ci ñoom Jomaay ak ñooñu at bu tey papa Jomaay jeex na de bu fi indee Jomaay nañ ñu dégg de Jomaay moo jeex na de tey bu liggéey tey daal liggéey la war a liggéey tey boo fi indee Jomaay di nga xam lépp dëgg la dafa am loo xam ne nag dafa xew ndogu naa ba pare actualité bi tey day ñëw yéen si kàddu yi nga xamante ni Tahirou Sarr yëkkati na ko yëkkati ko jëmale ko si étranger yi nga xam ne ñu ngi dund fii si Sénégal. Tahirou Sarr waaw moom nag ci ñi ànd ak président Ousmane Sonko doon opposé si la bokk waaw. te xam nga ne ñoom ñoo jël kii bi ñoo jël nguur gi. waaw moom nag xam ne ne que ne étranger yi surtout Guinéen ni ñu dundee si réew mi dafa yomb da ngay gis benn Guinéen boo xam ne day ñëw jël benn bitik dëkk fa du fay impôt du fay dara muy wax na ne loolu dafa war a dakk ñuy fay impôt di fay lépp en plus ñu am carte de séjour yoo xamante ni ne ñoom ñëpp dañ koy am kàddu yooyu bi nga ko yëkkatee nag ñenn ñi rafetlu nañ ko ñenn ñi ñaawlu ko ñenn ñi dañoo jàpp ne beddi gonte la si wàllu xeet li ñu waaw wàllu raciste la ñenn ñi nag ne lu baax la parce que dañoo surtout Guinée dañoo commencé di bari si réew mi waaw ma bàyyi leen nag yéen ngeen analyse wax ba xam gis ngeen lu baax wala wax suñu gis-gis waaw baax na wala day ñaaw waaw am na li ci war a wax nag moo tax nag comme ñu ne ñoom a bokk réew mi walaay dëgg la dañ ciy sànni ay kàddu rek ma ne li ma ci wax mooy xëy na ci comme côté impôt yi ma wax ak yooyu man ci foofu laay njëkk a dugg bu fekkee fay ñu ko est-ce que loolu ci Guinée yi la waaw est-ce que tamit fay ñu ko ak ni ñu koy fayee xam nga mooy wax ji am comme Sénégal dafa xawoon a jaxasoo moom foofu nga wax fa la bokk ci ñoom Sonko moom kon xam na dara sax si mbir yi ndax Sonko fa mu nekkoon ci wàllu yooyu la doon kii xëy waaw léegi nag bu fekkee ña nga doon fay impôt te bind nañ leen kayit wala yooyu yëpp da ci am ci Sénégal Sénégal lu leen ngi fi woon mais nag la faute ce n'est pas parce que bàyyiwul leen rek ñu ubbi bitig noonu comme moom la ubbi bitigam fii rek joxewul dara ci keesu réew nguur gi xëy na kay dafa eggul ci biir kees ga wala boog daam nu mu demee waaye kay waaw pour fa am na lu ñuy joxe ndax am na ci firnde nag waaw donte suñu ay dëkkandoo la lay mën a wax mooy Guinée ak Sénégal benn la waaw leneen li ci des nag ci wàllu këyit ak yooyu nag dañ ko yemale ci Pël Fuuta yi mais kooku dafa mel daa ragal nag dëgg gi ko teg ci yëfu Baye Fall mooy ba ci français yi muy tubaab beeg anglais beeg kenn xamul ñoom dañu war a am maanaam droit yam te ni ñun dañ ko war a am si ñoom këyit bi ñu war a fii daara ci keesu réew exact moom loolu la wax sax de waaw daa tudd Guinée yi rek wax na ko naar yi nee na naar yi fi nekk ak tubaab yëpp wax na ba nekk da ngay gis benn par exemple naari libanais boo xam te day ñëw am fi këram ak lépp boo waxee mu ne du ma luyee Sénégalais du ma luyee Sénégalais nee na ñoom ay naar rek la ñuy luyee ak tubaab bi wax na ko lépp mais xam peut-être lu tax débat bi gën a orienté wu si Guinée yi mooy xam nga coow yooyu da nga ko siy dégg yàgg nga fi dégg Guinée laa gën a bokkal nag man tubaab débat bi orienté wu moo tax waaw man Guinée laa gën a bokkal tubaab bi te ñoom laa gën a gëm sax tubaab bi donte dañuy liggéey ñoom di rob fii di yóbbu seen dëkk moom nit ñi xam nañ ci lu bëri bëri mais rek ci wax ji
buñ ko waxee te yàlla rek tax mooy du ci Guinée yi ñoom ñoo tax Sénégal demul wala nangam ci réew tubaab yi moo tax Sénégal doxul parce que ñoom ñoo ñëw di root li fi gën bu baax di koy bi seen réew te boo bëggee dugg seen réew mel ni ku ñuy mbugal te deewagoo waaw pour nga am visa rek problème bu mag a mag la da ngay fay sa xaalis ba pare dem ñu rejeté la doo ci mën dara ñoom bu ñu dugg fii est-ce que dana def loolu ni maam Abdoulaye doon wax loolu la foofu la war a ñëw dugg Abdoulaye wax ba am fulla mooy français beeg américain beeg keneen képp ku war a dugg fii dañ ko war a xew muy si Afrique maanaam mu def fi loo xam te nii day def ci 15 réew mi dara donte dañuy ñëw ndax tourisme rek ñu lee suñu hôtel yeeg yooyu hôtel yi concerné wul zone sénégalais parce que duggul ci 15 état bañ koy séddale askan bi Guinée bi xëy na mi ngi fiy dugg mais mi ngi taal suñu courant di fay courant wala nangam ak nangam foofu moom beneen côté beneen mbir la mais daal loolu daal li ma ciy sànni daal mooy rek kooku wax noonu mën na cee boole ñëpp rek généraliser ko muy képp ku nekk ci àdduna bi war a dugg fii ci biir réew mi maanaam ci yoon la ko war a teg comme ni ñu bëggee dugg ci benn dëkk ba ci Congo ak neneen sama mbokk moom di Omar ba mu fa nekkee day dagg 16 jours bi fay chaque année lu cher a cher pourquoi pas nag ñun ñu def loolu ku dugg ci Sénégal gi boo fiy dugg mu leer nañ chaque année nga fay mu dugg ci kees état nag jox ko askan bi suñu frontière bi mel ni Tame Santal lañ war a bàyyi frontière boo xam ne ku ñëw rek dugg Tame frontière boo xam ne comme Tame yoreet da ngay ñëw dugg boo ñëwee du dugg doo fay lenn amaana boo fi installé sa dara da ngay jéem a fay te boo fa fayee xamuñu ba xam trésor lay dem xamuñu ba xam impôt et domaine fa la jëm ñun xamuñu moom si lenn rek la waroon focaliser wu muy frontière bi nekk Sénégal ak yeneen dëkk yi ku fay dugal fi loo xam ne dalee leer nañ aw xam ne ay këyit yu palpable ñoom ñoo dugal parce que foofu dëgguma leen nag dama xam nga comme lu ñu dund la ñuy wax nag comme ni ma ko waxee rek Baye Fall lan comme bi nekkee ci xidma bi di ñaw def lii suñu atelier nekkoon fii ñu xam ko loolu si leen ñu gën a xamee sax muy Ndongo Lo Couture ay jamono muy patente yi ñuy wax ñu lakkaloon ni loolu ñu téyeri man maa ci jotee kenn ci ñoom ñi doon ñëw fii ñu ñëwee suma atelier xam nga lu ñuy def bopp machine bu nekk 10 000 francs ngay fay yaa ngi dégg pour ma leeral rek ci li ma la wax noonu bu ñuy waxee loolu benn paa bi baax suma benn grand bi ñuy wax gàmm nekk ci maire bi ma woo ko mu boole moom ñu oyofal ko comme ay Sénégalais la nekk ay jeunes ñu demuñu fenn toog fii di taqalee ngir am dara boo xoolee lu tax sax ñu bëri découragé wu bàyyi lu ñuy liggéey di xool leneen ci lu mel noonu la muy état bi ñoo leen découragé loo parce que état bi ñoo yónni ndaw ñooñu te contrôlé wuñu leen waaw bi ñëwee bi ñu waxee dañuy dugg si biir kii bi rek paa bi wax ak moom ba moom léegi benn ñett 10 000 la nangam man ok parce que mënutuma ci dara benn waa ji mooy jógee fële rek ñëw rek daal di toog noo tudd ma ne ko sa waay mun naa ma ne ko da ngay am dal ak yar paa bi di wax ak man da nga koy laaj nan laa tudd ñëw rek toog fii rek wax ma kii mu daal dama loolu loo wax nangam nag daal di jóg damay tëj place bi moom loolu la moom sensé jóg génn dem yaa ngi dégg wallahi dafa dem si oto ba jël li muy jël ba pare mooy seen yooyu ñu tëjee xam naa di ñëw mën a ko barke maam Fall boo laalee buntu bi ma lay dóor nga wàcc yaa ma ëpp doole xam naa nag mais naa la dóor nga wàcc rek gendarme bi ñu àndoon xama police la ñëw waaw grand lan la non dafa nag lan la ma ko mën a may damay négocier rek ma ne ko du ma négocier ubbi rideau bi ne ko xoolal kële photo sëñ Fall ba le mu xool ma ne ko kële na ne dinaa ànd ak moom nekk fi di négocier dama xam fi ma nekk bi mu waxee li ma xam ma ne ko damay fay sama xaalis lay laaj am naa xaalis na wax dama bindal ma fay mais bu laajee sama porte dama koy wàcce waaw ñu daal dugg na kon kaay fay wallahi ma dugg génn ñuqi xaalis yaa dégg ñëw compté ko ba ñu gis jox ko mun ma ñëw si oto ba ma bindal ma ne ko booy bougé ma lay pañe fii nga may bindalee fay ma sama atelier parce que maa ngi yëgal ñëw boo xam ne nii police bi wax ma ne ko la ma jaaxal mooy yéen ñi ànd ak ñoom suñu xaalis bi ñu leen jox nii dañu xamul fan lañ koy def ndax télé baa ngi nii boobu fii gàttaroon ko télé baa ngi nii ba ma tuxoo ba léegi télé bi xonk la kon yéen ana xaalis bi ñuy joxe li lan la ñuy jariñ ñun askan bi ñu sax bàyyi sax génn réew moo ko tele wallahi bokk nañ ci ñi ma gën a découragé loo ci tëj sama atelier ñoom pour ma lay xamal rek ci lii kii wax ne du ci ñooñu du ci Pël Fuuta yi ci sénégalais yi la muy ci suñu état bi voilà loolu moom ñoom sénégalais la nañu xoolaat réew mi saytuwaat ko réew moo xam ne ku neex dugg ku neex di génn loolu moom moo fi war a jeex Gàmbi gaa ngi nii balaa nga faa dugg da nga wax lu leer nañ lu set wecc waa mu këy du leer doo fa dugg te Gàmbi booy xool carte Sénégal suñu gémmiñ la nekk moom moo nekk suñu dëgg moom sagam moom moo mën a am fulla ak fayda asamaan ñun ñi nga xam ne nous sommes 18 millions d'habitants boo xam ne si réew te ñoo ngi liggéey mais Sénégal ñag yeeg étranger yeeg ñëpp a fi fees heure bu neex waaye dugg heure bu neex waaye génn loolu moo fi war a jeex. loolu daal lay combattre nee na daal moom loolu mooy nee na daal dañu war a si benn ethnie nee na étranger yëpp la wax yi nga xam ne ñu fiy ñëw yëpp dañu war a am ay carte de séjour sauf les Gambiens
Gambien nee na Gambie dafa ñu ci suñu biir la nekk daal moom daal loolu la wax sëf les Gambien léegi nag dafa xalaatam rek xalaatam rafet waaye da ko yaatal kii boobu nag dafa def nu tuuti benn scandale ci média yi ñëpp di ci wax ñëpp ñenn ñi jàppee ko ne day raciste day beddi konte si wàllu xeet ñenn ñi jàppee ne lu baax la si bu dee beddi konte wu sax mais xam nga lu dafa waroon focaliser wu si tout le monde mais c'est que xam nga luy problème bi nag sénégalais yi Guinéen ñoom la ëpp mais nag Guinéen tubarkàlla ñoom ñi liggéey ñi ngi bay seen waa ndax sénégalais fii lu mu fi bañ Guinéen mooy dem liggéey dem yóbbu ko dëkkam am ay teraangaam waaye nag lenn rek la mën a wax muy lenn kuy dugg ne indi këyit lu leer ne indi lu leer Sénégal bañ a nekk di tamit sànkam heure bu neex waaye dugg heure bu neex waaye génn. merci beaucoup sa rubrique actualité am na solo. tubarkàlla tey fi nga génn baax na fi nga génn nooy na de. c'est li ma lay jàngal mi ngi moo ma lay côté bi baax. ati papa. ate kon rek xam comme ni ma ko waxee rek. xanaa ci Moustapha laa war a ñëwaat rek. waaw loolu mënut a ñàkk. comme yëkkati na lu neex. jàmbe ñëw daal di bégal nag yëngal ba tàng. ñu bàyyi ko mu naan café Touba cant gi tuuti rek su ko defee. yow su ko doxalee rek baax na café Touba cant gi ma la koy fàtt noonu laa la ko wax sànq. moom jàmbe zikrulaa bi. boo ko ñëwee sax ma gën si am fit def ko. li ma ko waxee damaa bëgg a créer café nangam moo tuddee ko cant gi comme yaa ngi def émission cant. ma ne kon nañ ko tuddee café Touba cant gi. boo bàyyi ji di Mbàkke woo sëñ ba Mbàkke macha allah ñu ne ma doxala kon noonu laa ko waxaatee ma ngoog kon ñu bàyyi sëñ Moustapha mu daal di waaw mu daal di moom it rek daal di ziare daal di yëkkatiwaat du neex rek daa bokk ci bagage yi macha allah alko micro al micro ndeysaan ci luñ mën a ne moom bu ñu soxla ñu bàyyi lépp ñëw barki yonent bi dañoo baax de invité spécial te ku nekk xam ne ni temps dafa cher te liggéey dafa xat ku nekk xam si anam yi ñu ko doon defee ak xat-xat ak période bi mu tombé da nga bàyyi sa lépp ñëw tubarkàlla si ñu ko lu neex noo koy def nag noo koy def dëgg la foofu sa baaraam maa ngi ñëwaat alaaj Moustapha rabbi sajib rabbi sajib rabbi sajib rabbi sajib rabbi sajib ya sajib جميل كل بجمال ومن وليتيب دون درنا الزمن بدي وبلي جمال يبره يا من لما بي سكورا أفره بدي وبلي جمال يبره يا من لبابي سكورا أفره مناك الله الذي خطأ آدم موسى يوسف المحمد ثم علي وسليمان على سفورا وسليخا دولا خديجة عائزة المصطفى فاطمة البلخيس زينب الكفاي خديجة عائزة للمصطفى فاطمة البلخيس زينب الكفاي أحمد بامبا ياي سيرين سيرين سي لك صرفت جرجف ومرسي أحمد بامبا ياي سيرين سيرين سي لك صرفت جرجف ومرسي خادم رسول وإبي ربنا رسي لك صرفت جرجف ومرسي خادم رسول لقواي قرسي لقواي قرسي لك صرفت جرجف ومرسي كاسم تورم لك بند الله يسين لك صرفت جرجف ومرسي
mag moom turam la dee ko sant ndaw si lakka saraftu jërëjëf wa merci sëriñ bu mag bi moom la ràññeem sëñ see mam daam lakka saraftu jërëjëf wa merci moom moo di jaaru laay dëkkandoo si lakka saraftu jërëjëf wa merci mooy Ibra Faalum yàlla kon Baay Faal see lakka saraftu jërëjëf wa merci waaw bu leen jaaxle Alaaji Moustapha Ndiaye la tubarkàlla nee naa leen bu leen tiit bu leen daal di jaaxle damay dem léegi tax tey bëgguma jël temps bu bëri damay dem léegi ñu dem seeti partenaires yi ñëwaat léegi seen plateau ko Abdou Ndiaye ñu ngi lay ziar naka coono yi ba am nga tawfeex alhamdulilah borom BND TV Sénégal ñu ngi fii di jaay tissu ñu fiy jaay jàllaabe yu am maanaam yu am solo jàllaabe yi gis nga ko macha Allah qualité boo fi bëgg am na fi si jàllaabe waaw moom lu waay bëgg bu góor ak jigéen yi ma sol ak yeneen ñu ngi fi doon ci bëgg rek am na si Lamp Fall Tissu. weeru koor bi di ñëw nga xam ne weeru ngëneel la moom mu andil ñu ay jàllaabe yu yanji Abdou Ndiaye mën nañ xam fii mooy fan ak nga joxe adresse bi ak wax lan la client yi mën a xaar. waaw client yi moom nañ ñu mën a xaar si weeru koor gi moom ku ko gis xam ne moom wax dëgg yàlla ay jàllaabe suñ demee ba ci koor gi jeesneer la fa yaa ñoom daal wàllu koor gi loo bëgg am na fi vax si cuubeeg maanaam wàllu tissu moom soo ñëwee Lamp Fall Tissu rek da nga ko fiy fekk quoi client yi daal ñu ngi leen di xaar si bépp tissu bu ñu bëgg rek am na fi moom. est-ce que Abdou Ndiaye Baye Fall li ñu woon léegi ndax yooyu rek a fi nekk waaye mun nga ñoo woon yeneen motif yoo xam ne tam client yi dinañ ko xool. fii nii am na façon jàllaabe boo bëgg am na fi jàllaabe am na yeneen motif exemple lii jàllaabe motif bi solu ma ko bii couleur boo ci bëgg am na motif design boo bëgg si wàllum jàllaabe couleur yëpp am loo ci bëgg am na fii. bu ñu soxlaa jàllaabe wala tissu rek fii rek si marché Thiaroye Gare daal di ñëw xool Abdou Ndiaye Baye Fall borom Lamp Fall Tissu rek mën nga ñu wax fii fan la si Thiaroye ak daal di joxe numéro téléphone yeeg yu. maanaam marché Thiaroye moom soo duggee Thiaroye rek foo ne place su Lamp Fall Tissu Abdou Ndiaye Baye Fall xam nañ ko foo taxawee si Thiaroye foo laajte place su Lamp Fall Tissu rek xam nañ fii maa ngi ci côté gendarmerie bi sama numéro 77 la. 249 62 46 su dee Tigo bi 76 127 16 00 loolu mooy numéro bi mais yi tamit ay jàllaabi xale yi modèle boo ci bëgg taille boo ci bëgg am na fi tamit couleur boo bëgg tamit am na fi Lamp Fall Tissu daal instant bi bàyyiwul dara moom mu ngi ci lépp. xam naa dañ lay bàyyi nga tàggatoo. waaw di nuyu sama clients yi wax dëgg yàlla ñoom tamit jàpp nañ ci wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm wax dëgg yàlla liñ bëgg tamit bëgg naa luñ soxla rek su ñëwee dañ ko fi fekk. waaw moo tax may sonn luñ bëgg rek incha allah ak luñ xalaat rek moom su ñëwee dinañ ko fi fekk moom parce que ñoo tax ñuy sonni quoi damaa bëgg tamit nga jëlee ma sama client yu ñaawul yi. soxna si ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax a baax. tur bi lan la. soxna Khady Lo laa tudd. waaw di kontaan trop si Baye Fall parce que Baye Fall nit ku baax la comme ni mu tuddee turam rek daf ko wuyoo parce que Baye da ngay ñëw war a am sa commande ñëw manqué xaalis sax Baye day bàyyi lépp jox la li nga soxla. nga dem mi ngi ñu jàppale ñun jigéen ñi bu baax a baax xam nga ñun amuñu doole mais mi ngi ñu jàppale bu baax a baax. ñu ngi lay ziar soxna si di la jox sa wàccuwaay lu bari di leen sant bu baax tamit place bi moo ngi nii rek macha allah Lamp Fall Tissu ku bëgg lu baax lu riis rek boo ñëwee Lamp Fall moom di nga sañse macha allah. fii mooy place su Lamp Fall Tissu Abdou Ndiaye Baye Fall fii bu leen fi ñëwee rek lu leen bëgg si lu baax am na fi lépp am na fi. machine riis brodé robe lépp am na fi lu leen bëgg rek ñëwal leen fii Cheikhouna Ndiaye. waaw maa ngi lay ziar soxna si. yaa ngi si jàmm. waaw di ziare askan wi tamit. di leen nuyu seen télé bi. di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm sax. après di leen wax tamit ak si ngeen si Lamp Fall Tissu ak si ngeen fi nga xamante ne ki fi ñëw sañse waaw defaraat sa sëy yaa gën a xam. waaw tamit émission bi daal maa ngi koy may waa Touba daal. Touba laa koy bokk. sancewul ci yow la bitig wali rasul mu Cheikh Ahmed Fadal Diop andil na leen xeetu tissu yu mucc ay jesner ay mbaseris yu tàkk ba yàqu ay brodé autorise ay cuub VIP pir xëy nag kenn mënu laa wax bii moo ci gën a rafet xoolal ma val brodé wax coton itaget lépp la bëgg rek mën nga ko am ci bitig wali rasul mu Cheikh Ahmed Fadal Diop nekk jaxaay en face Sénégal gaaw def say commande ci bitig wali rasul woo ñu 75 645 60 36 wala 70
757 12 20 wala 77 707 43 73 boo ñëwee téléphone def sa commande wax ni ban tissu nga bëgg boo ñu ko envoyé bu yéexee ci yow la fépp foo mën a nekk ci àdduna bi boo defee sa commande daan libéré say tissu foo mën a nekk ci nu mu gën a gaawee muy GP wala cak-cak woo ñu gaaw rek ñun bitigu Wali Rasoul monsieur Ahmed Fadal Diop nekk fii ci Jaxaay en face Sénélec bi ma ne ko ku am kër nday am nga kër baay moo tax ma ne ko yéen njaago yi seen dooma gokk Wali Rasoul nee na du ma leen fàtte benn yoon ba tax na kon képp kuy njaago ñu ngi lay woo ci bitigu Wali Rasoul monsieur Ahmed Fadal Diop seen doom ubbi na bitigu bees tàq muy bitigu Wali Rasoul monsieur Ahmed Fadal Diop foofu ca Jaxaay en face Sénélec ba lépp la bëgg ci tissé jàppal ne yaa ko tere bu baax a baax ma chérie. waaw maa ngi lay sant chérie mon amour. waaw noo def ba am nga jàmm. am naa jàmm bu baax a baax. tey nag comme niñ leen ko waxee ñu ngi seen biir boutique Soda Pouye Fashion boutique bi nag gis ngeen ko ni mu yànjoo nii ak ni mu taaroo yaakaar naa ni ki ne si place bi moo ko gën a taaroo ñu nekk nag si mois de la femme seen plateau koor di door suñu jubloo si femme yi nag war naa mën a nekk nag aja Soda daaw ñëwoon nañ fi ren ñu ñëwaat fi gis nañ fi changement gis nañ fi lu bees ana lan moo bees biir Soda Pouye Fashion. waaw Soda Pouye Fashion day di leen sant aussi waa DNTV di sant Bàcc Massamba aussi ndax jigatuma benn yoon bañ jàppante ba tey dara ñaawul te macha allah mu ngi jàpp ci liggéey bi ba ñu commencé benn la woon te macha allah mu ngi gën a yokk. kon seen plateau koor laal yokku la daa mel. laal yokku la yéen mas doole la ku mas da ngay capp masaat te bu ma paree da nga caf ka ba da nga koy yëg. te yéen a ko déggandoo moom Soda Pouye Fashion léegi nag damaa bëgg ñu jug xool place bi xool li fi bees xool li fi am. nga wanele ko mbokku internet yi mais nga wanele ko waa Sénégal boo paree nag nga wax ma ñaata place la ñu xoolaat nan la ñuy doxalanteeg yow. ayca bisimilah. yéen a ngi ay topp man. ayca foo ñu njëkkale man gis naa fi tamit ay bijoux tamit Soda. bien sûr waa bijoux yi mooy cristal diamantel booy def marié aussi booy def takk jàkk yii lañ lay tànnal. yii dafa mel ni Dubaay lu jóge de daa mel ni jógewu fi de. yii moom Dubaay la jóge yii moom Soda Pouye Fashion wala Fallou Fashion da nga ko mën a amee ku bëgg lu nice bëgg rafet da ngay ñëw seeti Soda Pouye Fashion wala Fallou Pouye Fashion waaw lii gis nga ko biis de or la muy filigrane de or parce que or bi dafa seer am na ñoo xam ne seen doole tollu foofu ñu dem imiter ko dem ba Dubaay indi imitation bi def ko boo ko takkee mu mel ni or lii nag ci Soda Pouye Fashion wala Fallou Pouye Fashion rek nga ko mën a amee. Soda Pouye Fashion dafa mel ni moom dafay defal te yàlla rek tax day defal ñi nga xam ne amuñu day defal ñi nga xam ne seen poos dafa wàññeeku day defal ñi nga xam ne tamit seen poos dafa yëg. waaw ndax parce que par des fois nit day bëgg te du am su ñëwee ñu xool lu dooleem tolloo ñu defal ko la parce que jàppante bi ñuy jàppante moo ëpp loolu ndax loo jàppale sañ borom ma lay dolli te ñu ngi dolli ñu ngi koy yëg moo tax ñu indi lii rek pour xale jigéen ñëpp gis seen bopp. ayca yéen a ko déggandoo BNTV ci Sénégal Soda Pouye Fashion loo am muy juróom muy 100 francs boo ñëwee loo am di nga ñëw boo ñëwee di nga ko am ci biir békit bi su ma jugee ci or yi jugee ci plaqué yi jugee ci yooyu gis naa fi ay daal tamit de. waaw yii cristal diamantel la yii moom Soda rek nga ko mën a amee wala Fallou Pouye Fashion yii gis nga bu nekk ensemble par ensemble la yii gis nga ko gis nga xoolal champagne couleur champagne xam nga dafa raar xoolal lii tubaab bi am classe xam nga ni lii very nice ci Fallou Fashion nga ko mën a amee wala Soda Pouye Fashion. bii nag bii mooy bal. bii moom mooy doré doré cristal. bi doré cristal diamantel la gis nga ko ça c'est classe talon bi aussi da ciy joué. mais dafa mel ni jaratul dem HLM jaratul dem Sandaga jaratul dem fenn nañ ñëw Touba marché Zinc. fii moom macha allah sama clientèle ñoo ngi may topp bu baax ndax lu ma bëgg lañ bëgg maa leen di choisiral ndax man lu may créer mooy loo xamante ne ni damay wax ki ñëw client bu ñëw dama naan ko da ngay xew wala da ngay dem xew bu dee da ngay xew ma jaay la yëfi xew bu dee da ngay dem xew ma jaay la. xew loo xamante ne dinaa la ko sañseet ak kenn doo gis ku ko sol sa xew wala ku lay dimbine sa xew ci Soda Pouye Fashion parce que kele yooyu man maa ko am. yéen a ko déggandoo nag wax dëgg neex yàlla mais gis naa fi ay sac gis naa fi sac estrage gis naa fi sac gis naa fi sac daal ay sac yu am jàmm. saag yi nag saag marque la parce que saag yi dafa bëri tuuti am na chinois yooyu waaye yii original saag la. ban xeetu marque la nii. yii marque bu ne am na fii am na gëstu yaa may dégg am na joor yëpp am na fii motif boo fi bëgg aussi am na fii. gis naa fi sac marque high class. c'est très joli high class moo fi nekk yëpp marque la yëpp saag yi am classe la garantie 10 ans lu ci si ko boo ñëwee ma delloo la sa xaalis xanaa neex na. yéen a ko dégg garantie 10 ans biir Soda Pouye Fashion dinaa fi ñëw. gis nga pochette yaa ngi nii. cristal yaa ngi nii. bi ma teew ngi nii am classe bi bëgg di ànd ak dàll yi. Soda li moom rafet na de. jëlal ma kaw gi. waaw déggal lii mais gis naa say dàll tamit
mu ànd ak sac bi mu doon lu fashion doon lu nice lii ensemble la dafa mel ni. lii ensemble la par ensemble la Soda Pouye fashion nga ko mën ne wala Fallou ndax Fallou moom moo géré fii Fallou moo yor moo wàllu liggéey bi moo yor wàllu lépp mooy sama rakk ñoo bokk ndey ak baay jàppale ma ci liggéey bi aussi dooleel ma. dinaa seet si Fallou dinaa fi ñëw Fallou ana nga dinaa fi ñëw. Fallou moom moo géré fii moo nekk fii après moom dina ñëw après su ñëwee yéen di ngeen mën a cause mu jox la numéro aussi moom moo fi nekk moom Fallou. Aïcha yéen a ko déggandoo ñu ngi fii si Touba marché Zinc comme ni ma leen ko waxee si Soda Pouye fashion léegi naka dañuy bàyyi Soda mu def tàggatoo bu dul tàqali ko. waaw léegi TikTok bi ak Instagram bi yooyu yëpp Fallou moo ko géré Fallou dinañ la jox numéro bi léegi. Fallou moo géré loolu. TikTok bi ak Instagram bi wàllu kii bi WhatsApp bi yooyu yëpp moom moo ko géré. parce que Fallou kaay. ñëwal booy daal tubarkàlla soo du juumoo de. non juumuma kii sama rak la mënu wax aussi sama rak la ñu bokk ndey ak baay waaye dama déggal moo jàpp ci liggéey bi moo ma doole xam nga ñun jigéen ñi mun ñu waaye moom moo ma doole parce que dafa jàpp sama liggéey moom place bi buñ ko sancee sax si jëmmam moom la bokk moom dafa baax gore moom moo géré fii kuy ñëw fii nga koy fekk Fallou Pouye fashion moom mooy sama rak. Fallou bu sa càmmiñal Mariama Kunta Aïcha yow yaa yor wàllum Instagram bi yor wàllum TikTok bi Aïcha tey ku bëggoon a abonné biir Soda Pouye fashion ak nan ngay def ba am compte yi. waaw da ngay kii rek tapé Fallou fashion. Fallou fashion ngay tapé. moo nekk si Instagram bi moo nekk aussi si TikTok bi. jamono ji Fallou fashion ñaata vues la. waaw bëri na. tellement oui. dafa mel ni Soda Pouye fashion est suivi partout dans le monde. oui suivi partout dans le monde. oui. Aja merci beaucoup Fallou Aja Soda ñu def tàkkoo bu dul tàkkali ko. waaw maa ngi gërëm ñëpp nag di gërëm sama yaay bu baax a baax di gërëm sama papa di gërëm sama nijaay di gërëm sama borom kër di gërëm samay rak yu ma jàppale tubaab yëpp aussi maa ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di ñaan ñëpp nag kilifa diine yu may ñaan yëpp maa ngi leen di gërëm mënu ma leen fay ku lim juum maa ngi ñaanal Sénégal am jàmm ñëpp am jàmm ak numéro bi 77 518 82 85 léegi maa ngi gërëm nag sama clientèle yi parce que ñoom ñoo ma dooleel ñu nekk bitim réew xoolal Brescia Bergamo Napoli yaa may dégg ñoom ñëpp maa ngi leen gërëm ak waa Sénégal bu baax ñu ngi may doole fu ma nekk ñu fekk si ma jàpp ci liggéey bi teg ci loxo mënu ma leen a fay maa ngi gërëm sama clientèle yi cat ba cat mënu ma leen fay ndax GP yaa ngi dox gaa yaa ngi dikk waa Sénégal ñu ñëw ñoo ngi sajji ñoo ngi rëkkalu dara. asalaamaaleykum mbokk internet yi safo di seetaan BNTV Sénégal di leen fàttali ne seen plateau koor dañ leen indil ay bagages yu yéeme ay bagages yu doy waar tey nag ñu ngi fi si Kër Massar daal di seet kii nga xam ne mooy la reine des fleurs kii nga xam ne mooy Tako création xam naa Samba dañuy daal di dugg si biir rek daal di xool Tako lan la ñu indil. ay ca mbokk internet yi comme ni ma leen ko waxee woon que kii ñu toogal mooy Tako création nag sur son vrai nom mooy la reine du flard boo gisee li mu sol nii rek xam ne moom mooy la reine du flard donc dañ koy bàyyi mu nuyoo rek ñu daal di wéyal waxtaan bi Tako ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay nuyu sister waa BNTV di am mbégte di am contentement bi ma tase ak yéen macha allah. moom macha allah fu mu jaar yoon la macha allah ñu ngi nuyu waa àdduna yëpp. kon ñu ne Tako la reine du foulard est-ce que Tako foulard rek lay defar wala Tako dafa am leneen lu muy defar lu dul foulard. Tako nag dafa polyvalent. moom day maquiller day defar foulard dañuy defar inventaire dañuy defar signon voilà loolu lépp dañuy solal marié dañuy solal borom ngénte salon complet daal la ñuy yor ñun. dégg ngeen li Tako wax nee na salon complet la yor xam naa ne bu si kanamee rek dinañu wax adresse bi bu ko defee bépp internet bu ñuy seetaan rek daal di daw si ñëw fii si Tako création mu daal lay defar ba nga pop mais Tako est-ce que doo ñu woon tamit li ñu indil. waaw ñun de moom loolu moom dañ ciy daal di sawar ndax musóor yi moom baax na nañu xool tey waa internet bi dinañ kontaan waa ñiy seetaan BNTV danañ bég ndax ñun BNTV lañ bokk moo tax léegi dañuy daal di far ñun fa lañ bokk suñu yëf la mi ngi noonu léegi dañuy ñëw comme si bii ñu teg nii bii felt la bii comme ñiy faral di xew li si ëpp ñoom ñoo koy teg ndax dafa nekk felt boo xam dañ ci def ay estrage ak yooyu am na yu simple yi nga xamante ni yii nii pour ibaadu yi la ñi nga xamante ni dañuy muuru bii nii ànd na ak beneen kaala mooy bu verte bi ngay seen nii moom ngay jiital ba pare comme moom la moo nekk nii yii nag moom
yi nag moom daa bokk ci sama yëf mooy tagal. Tagal day daal di nekk nii gis nga ko. dañ koy daal di tagal ba mu teg. mu ngi noonu. waaw lii moom. Drianke bu bëgg lu yanji foo taajee ndogoog foo bégalee alaajeeg yooyu yëpp daw sil c'est Taco Création. madame Ndiaye Chacha daw sil nga ñëw def sa Drianke fii ndax mun a teral monsieur Ndiaye. daw si ñëw si Taco Création baax baa ngi fii ku bëgg taaj ndogu mbaa nga bëgg togg sa lu léger rek alaaj di kontaan ngay daagu musóor bay nekk ci kaw fii la mi ngoog loo sol mu ànd ak moom surtout kii jàllaabe yi ñuy sol ci koor gi yii day mën a dem ak moom bu baax a baax. fii la si Taco Création Kër Massar kon nañ ko bàyyi mu joxe adresse. waaw foofu lañ lay féeloo daal di joxe adresse bu baax bi Kër Massar la en face préfecture numéro téléphone bi 77 632 94 87 wala 76 521 27 23 ñaari numéro yooyu daal ñooy baax ku ci woo rek di nga jot sama assistante bu ñaawul bi dina la teral la wax ak yow wax ju neex nga egg si ñu jaay la. kay ñu ngi leen di jox dig daje nag xam naa ci BNTV macha allah yeneen yu gën a yanji ñi ngi ñëw xaar leen ñu bu kenn zappe yu gën a yanji si BNTV daw leen seetaan ko baax.